doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du si jublu lu dul reeloo ñi muy waxal dana ca xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet mu ne suñu borom bindul ci doomu aadama cër bu gën a mën a lore lamiñam ni Sidna Abubakar dañ koo bett mu jàpp ci lamiñam di xëcc ko xëcc ñu ne ko lii nga def lu ko waral mu ne daf maa rotal ca rotuwaaye di nga Sidna Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu mi nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci jullit ñi moo ci ëpp mbir moo ci gën a jege yàlla ndegam moom la lamiñam di rëcc ba def lu muy rëcc noonu bay mbugal lamiñ di ko xëcc di ko dom lamiñ lu doy waar la kon ahlu tasawuf di tax ñu ne fen ci lamiñ la nekk jiw ci lamiñ la nekk rambaaj ci lamiñ la nekk wax loo xam ne amul njëriñ bu dee dëgg mu jeexal sa jamono bi nga waroon cee fàttaliku yàlla waroon cee def leneen nga nekk di wax rek ci lamiñ la nekk te waxtaan bu neexee jëwa gëcën yow rek kay neexal waxtaan te mooy li yées ci àddina kon buñ ne sumtu noppi lañ njëkk a tëral ci ponk yi wilaaya ci ponk yi tasawuf kon nga xam ne loolu lu jaadu la sumtun wa juu'un tawilun xiif bu yàgg xiif bi jubluñ ci xiif boo xam ne da ngay xiif ba doo mën a gis wala nga xiif ba doo mën a julli yow boo sëggee daanu wala nga xiif déedéet xiif maanaam bañ a regaay rek lañ ndax dañu ne abghadul xalaali indallahi at-talaaqu wa shiba yi dagat yëpp yi ci yàlla gën a bañ mooy pase ak xii ak regaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mosula feesal ndax lu yées biiram kon regaay noonu lañ ko ŋaññe nit ki di xiif xiif bu yem bu ko defee xolam day leer xelam day sawar de jàmm at na tudd yàlla bu reggee ne reggaay bu ëpp day tàyyeel day bëgg nelaw jaamu yàlla du neex ci moom turu yàlla du neex ci moom mu loo tax ba ñu nee noppi ñu daal di ciy teg xiif xiif boobu mooy ñàkk reggaay rek baadahu saharu mooy fokk ñàkk nelaw mooy jaamu yàlla guddi xam ngeen ne fukk ñoo def ci bëccëg bi benn boo def ci guddi gi gën a am doole ndax inna laka fi nahaari sabhan tawilan suñu borom dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko guddi gi farataal naa ci yow ngay julli di jaamu yàlla ndax bëccëg bi da nga am fii gu gudd maanaam fii ci affaire yi ci mbir yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw moom mooy général bi jiite guerre yi ba faw mooy qaadi ji atte mooy mufti bi nga xam ne mooy ubbee mooy itam iliman bi nga xam ne mooy jiite nga xam ne lépp lu ñuy def moo koy jiite nga xam ne nit la koo xam ne dafa mel ne fukki nit la ndax activité yu bari rek ku nekk mu nekk fa loolu nga xam ne lépp lu ko yàlla sant la muy ngërëmal yàlla mu di ko doxal loolu tax na teewul daf koy booleeg teewlu boo xam ne ni muy teewloo ci julli lay teewloo ci bu nekkee ci xare wala muy digle wala muy tere waaye nag ba tey waxtu woo xamee ne tànk dal na ba dara yëngootul muy guddi jaamu boobu dafa ëpp daraja jaamu bëccëg ndax nit ki day séddalikoo bëccëg xelam a ngi fii xelam a ngi fii am na yitte ji bu fekkee ne nag nelaw na ab diir yeewu lépp dal dara yënguwul bu boobaa nga xam ne buy jaamu day teewlu léppam day teewlu ci kanamu yàlla mu daal di teewlu bu taxawee ci julli teewlu màggug suñu borom gi mel na dañ ko sëf poids boo xam ne daf koy toj mu teewlu taxawaayam ci kanamu yàlla loolu lépp nekk ci dem muy jàng alxuraan bi nga xam ne wax yàlla xam ne bu jàppee ci wóom yi nga xam ne day fas toroxlu ci kanam màggug suñu borom gi mu dem jëmmam ji bu këppee jëmmam nga xam ne fab na cër bi mu gën a fonk ci yaramam muy kanamam mu teg ko ci suuf si ngir wan suñu borom ne ko wàcc naa daanu naa mokk naa diggante boobu nga xam ne teewlu gi muy teewlu guddi la xelam di gën a dajaloo xam ne dana di julli guddi di teewlu ba nga xam ne nit ki bu kàbbaree day janloog kaaba gi nga xam ne ci lay jublu di janloog doomu aadama yi ci digganteem ak kaaba gi yëpp